بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الواحد الأحد الفرد الصمد القائل في محكم تنزيله: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu di jiital ci nuyoo bi xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi, dolli ko wér, dolli ko jàmm. di nuyu rakkam Sëriñ Maodo Sy Dabakh, tabarakallahu moom it di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi, dolli ko wér, dolli ko sutura, dolli ko jàmm. di nuyu Sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz, di ko ñaanal yàlla mu dolli ko dëgëral, dolli ko kartanal. tabarakallahu di nuyu mboolem njabootu Seydil Hadj Malick gi yépp, di leen ñaanal yàlla mu yàggal leen fi, dolli leen a dëgëral. tabarakallahu ñu dellu si rek ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ sosan ak yéen ci bëccëg bi. ñu ngi doon waxtaan ci ngëneelu jàng alquranul karim. tabarakallahu ñu continuer waxtaan woowu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne: inna hada alqur'ana huwa an-nur al-mubin wal-hablu al-matin wal-'urwatu al-wusqa wad-darajatu al-'ulya wash-shifa'u al-ashfa wal-fadilatu al-kubra. sallallahu alayhi wa sallam nee na alqur'an mooy leer gu berga, ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ne: wa anzalna ilaykum nuuran mubina. wàcce naa ci yéen leer goo xam ne leer gu bir la. sallallahu alayhi wa sallam ne alquran mooy alhablul matin, mooy buum gu dëgër, mooy buum gi nga xam ne tabarakallahu boo ko jàppee du la rëcci. buum googu doo ko jàpp xëcc muy dagg, ndax mooy al-urwatul wusqa lan fisaama laha, buum nga du rawenceku bay yegg ci dagg. sallallahu alayhi wa sallam ne alquran mooy ad-darajatul aliya, mooy daraja ju kawe ja, daraja ju waay mën a rangoota du darajay alquran. yow mi yàlla jox darajay alquran sut nga ko. mu ne alquran mooy ash-shifaa'ul ashfa, mooy saafara si nga xam ne boo ko xasa saafarawoo jàngoro dootul la jot, mooy saafara bi gën a baax si saafara yi. mu teg si ne wal fadilatul kubra, moom alquran mooy ngëneel gi gën a màgg ci ngëneel yi. wa saadatul azma, mooy texe gi gën a màgg ci texe yi. sallallahu alayhi wa sallam ne alquran man istadaa bihi nawwarahu llah. nee na ku sakkoo leerlu ci alquran yàlla dana la leeral. wa man aqada bihi umurahu asamahu llah. nee na ku jël say mbir fas ko ci alquran
yàlla dana la muccal. kon tabarakallahu nañuy jël sunuy mbir di ko fas ci alquranul karim buñ bëggee mucc, ndax wa man aqada bihi umurahu asamahu llah. mu teg si ne wa man tamassaka bihi anqadahu llah. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp ci alquran yàlla dana la musal ci lépp luy xeeti gàllankoor. moo taxoon borom bi tabaraka wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastamsik billadi uxiya ilayka, na nga jàpp li nga xam ne moom la waxyu te loolu moo di alquran. mu teg si ne wa man lam yufaariq ahkaamahu rafaahu llah. sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran ku ko jàpp taqalikoo ak attey alquran yi nee na yàlla dana la yëkkati. wa man istashfa bihi shafahu llah. ku saafarawoo alquran yàlla dana la saafara, ndax moom borom bi tabaraka wa taala moo waxoon ci alquran ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. nee na wàcce naa ci alquran loo xam ne saafara la, yërmande la ñeel ñi nga xam ne ñoo di way gëm. mu teg si ne wa man atharahu ala ma siwaahu hadahu llah. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jël alquran ëffal ko ci leneen lu dul moom nee na yàlla dana la jubal. wa man talaba alhuda min gayrihi adallahu llah. waaye nag koo xam ne da ngaa jub ne da ngay sàkku njub nga ne yaa ngi koy sàkkoo ci leneen lu dul alquran, sallallahu alayhi wa sallam nee na yow yàlla dana la sànk. wa man ja'alahu shi'aarahu wa disaarahu as'adahu llah. ku jël alquran def ko muy ca mandarga, def ko muy sa disaar, nee na yàlla dana la texel. wa man ja'alahu imaamahu alladi yaqtadi bihi wa mu'awwalahu alladi yantahi ilayhi awaahu llahu ila jannati naim wal aysh salim. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jël alquran def ko muy sa ilimaan ji nga xam ne moom ngay roy, def ko muy sa sukkandikuwaay joo xam ne si ngay wéeru, nee na yàlla dana la tapp jëmee la ca aljannam yu kawe, aljannam xéwal ya. dana la tapp moom yàlla tabaraka wa taala ci dund goo xam ne dund gu mucc la. tabarakallahu mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci hadis ne sami'tu laylata usriya bi alhaq yaqul ya muhammad mur ummataka an yukrimu salasa alwalidu walalimu wa hamilu alquran ya muhammad hadhirhum min an yughdibuhum aw yuhinuhum fa inna ghadabi yashtaddu ala man yughdibuhum. sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gi nga xamee ne si la ma sama borom rañaane, nee na dama dégg yàlla di ma wax ne yow muhammad na nga digal sa xeet wi nañu teral ñett ñooñu kan ak kan la. ki si jiitu mooy borom bi nee na ko muhammad na nga digal sa xeet wi nañuy teral alwalid waayjur, nañ koy teral. nañuy teral alalim borom xam-xam, nañ koy teral. mu tegal ko si ne wa xaamilul qur'ani, nañuy teral ki nga xam ne alquran mu ngi ci dënnam. tabarakallahu mu ne ko yow muhammad na nga wëttandikuloo sa xeet wi ñuy merloo ñett ñi wala ñu leen di doyadal, ndax fa inna ghadabi yashtaddu ala man yughdibuhum. nee na ko ndax sama mer man yàlla day tar si ki nga xam ne mooy merloo ñett ñi. mu tegal ko si ne ya muhammad ahlul qur'ani hum ahli ja'altuhum indakum fi dunya ikraman li ahliha. nee na ko yow muhammad ñoñ alquran ñoo di samay ñoñ man yàlla, dama leen def foofu ci aduna ngir teral ñoñ aduna. walawla kawnu alqur'ani mahfuzan fi sudurihim la halakati dunya wa man alayha. nee na ko yow muhammad su fekkoon ne dilu alquran nekk si seeni dënn ñoom ñooñu di ñoñ alquran
nee na konoon aduna alkuna ñi nekk ci aduna alkunañ waaye alquran ji nekk seen dënn moo tax ñi nekk ci aduna mën a mucc kon ñooñu nañ leen di teral mu tegal ko si ne yaa muhammad xamalatul qur'ani la yu'addabuna wala yuxaasabuna yawma alqiyama nee na ko ñi nga xam ne alquran moo ngi ci seeni dënn ñooñu ëllëg yàlla du leen mbugal ëllëg yàlla du leen xisaab yawma alqiyama mu tegal ko si ne yaa muhammad xaamil alqur'ani ida mata tabki alayhi samawati wa ardi wa malaikati nee na ko ki nga xam ne alquran mu ngi ci dënnam kooku bu faatoo samay asamaan dañuy jooy samay suuf dañuy jooy samay malaka dañuy jooy ngir moom ya muhammad inna aljannata tashtaqu ila thalatha anta wa sahibayka abu bakrin wa umar radiyallahu anhuma wa hamil alquran nee na ko yow muhammad aljanna de sopp na dajeeg ñett ñooñu kan ak kan la yow muhammad yow si sa jëmmi bopp aljanna yàkkamti na daje ak yow aljanna yàkkamti na daje ak sa ñaari àndandoo ya kan ak kan abubakrin siddiq ak sayyidna umar ibn al-khattab aljanna yàkkamti na daje ak ñoom waaye aljanna yàkkamti na daje ki nga xam ne alquran mu ngi ci dënnam loolu ku dem ca almawidat alxasana da nga ko ca fekk ba tey sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis ne man shaghalahu alquranu an dhikri wa mas'alati afdala a'taytuhu afdala ma u'tiya as-sa'ilin sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci hadisul qudsi ne képp koo xam ne alquran moo ko soxlal walis mu di ma tudd man yàlla walis mu di ma laaj man yàlla borom bi tabaraka wa taala nee na kooku danaa ko jox li gën li nga xam ne moom lay jox ñi nga xam ne ñoo may laaj ki nga xam ne daal yitteem foo ko fekk mooy jàng alquran ba moom sax tudd yàlla gu bari gi amul jotam ndax foo ko fekk mu ngi jàng alquran borom bi tabaraka wa taala nee na kooku li gën li may jox ñi nga xam ne ñoo may laaj moom laa koy jox sun maam Cheikh Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu wax ca téeréem bu tedd boobu di taa'iyatun basitiya fi madhi xayril bariya ne alquran huwa alkitabu alladi yas'a wa yashfa'una fa'uddana rabbi min ahli shafaati sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na alquran mooy téere bi nga xam ne ëllëg yawmal qiyam mooy dox ñëw rambuñu kon nag yàlla yan nag ñu boole ci ñi nga xam ne ëllëg alquran daf leen di rambu mu wax ne yaa man yuridu mafazan gayra munqatiin ati' awamirahu fi kulli saati sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na yow mi nga xam ne yaa bëgg amub texe goo xam ne du dog mukk texe goo xam ne amul fu mu yem nee na texe googu de boo ko bëggee ati' awamirahu na ngay topp ndigalu alquran yi fi kulli saati waxtu manti doon rek fu ñu la fekk na ngay topp ndigalu alquran yi mu teg si moom sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik ne walzam qiraatahu fa fi lluzumi biha naylu naimi alladi a'la almaramati nee na nga taqoo di jàng alquran na nga taqoo di jàng alquran na nga taqoo di jàng alquran ndax nee na taqoo di jàng alquran si ngay amee xéewal gi nga xam ne mooy gën caa kawe ci lépp loo xam ne lu ñuy sàkku la tabarakallahu mu wax ca xilaas ba ne inna alqur'ana huwa almizanu taarifu minhu ma hawayta min al ashwaqi wa sadami nee na alqur'an mooy balance bi nga xam ne si ngay xamee li nga laq ci cofeel ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran si nga koy xamee ndax yaa ngi bëri li ngay jàng alquran yow daal boo bëggee xam sa cofeel nu mu toll ci yenent bi sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik nee na xoolal noo mel ci alquran noo mel ci alquran rek noonu la sa cofeel toll ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Muhammadul Busayri radiyallahu taala anhu wax ca burdu ba ne qarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi hablillahi fa'tasimi in tatluha khifatan min harri naari lada atfa'ta harra lada min wirdiha shabimi
Cheikh Muhammadul Busayri radiyallahu taala anhu dafa xool aji jàng alquran ji mu koy jàng xolam sedd mu dal di sadd bayit ne qarrat biha aynu qaariha aji jàng alquran ji jàng na alquran xolam sedd na ma jàkkarloog moom fa qultu lahu ma ne ko laqad zafirta bi hablillahi fa'tasimi yow jàpp nga buumug yàlla gi kon nag moyal ndax alquran Cheikh Muhammadul Busayri nee na in tatluha xiifatan min harri naari lada su fekkee ne danga koy jàng ngir ragal tàngooru safaraw lada maa ngi lay xamal ne atfata harra lada min wirdiha shabimi yow fay nga li nga xam ne mooy tàngooru safaraw lada te yaa ngi ko fayee ci ratuk alquran ji nga xam ne dafa sedd moom daal alquran fama tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala al iksaari bissaami jaalana allahu wa iyakum min ahli alquran tabarakallahu dañuy yemale foofu kàddu gi lépp lu ci leer ci yàlla la lépp lu ci dëng sunu gàttu xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh